mooy lettre bi nga xam ne moom la sëriñ bi xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi bind mu jëm ci xadara bi jëm ci taalibe yi jëm ci gan ñi jëm ci jullit ñi fu ñu mën a nekk gannaaw nuyoo bu tedd tatagal gan ñi nga xam ne gan yi yonent yàlla Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam ci ron kerak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ñi nga xam ne jugee nañ ci barab yu fasantikoo pour ñëw fekkee bés bi nga xam ne wala bés yi nga xam ne yépp ay bési leer la ay bési mbégte la ay bési kontante la bési dundal la lislaam bési mbokkoo la moo tax muy wax xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen bési beesal mbëggeelu yonentu la sallallahu alayhi wa sallam ndax yonentu bi nee na kenn ci yéen du gëm lu may batama ko bëgg gënalee boppam ak waajuram ak i doomam ak ni ñëpp Seydina Omar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ma gënal ñëpp ba mu des suma bopp yonent bi ne goo gëm fekk gënalu ma la sa bopp Seydina Omar ne ko fi mu ne yow yonent yaa ma gënal sama bopp yonent bi ne ko léegi Omar nga door a nekk ku gëm mu ne ñi góorgóorlu ci bés yi ba àgg ci mbëggeel googu nga xam ne kenn ku nekk rek ci ñun dana xeeyoo yonent bi ne la al aana yaa fulaan dana tegtale màggaayi bés bi ak màggaayi mbëggeel yonentu sallallahu alayhi wa sallam la Anas nettali ne ab araabi yu dafa ñëw ci yonentu bi ne ko kañ la yowmal qiyaamati yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo ko xadul mu ne ko xaduluma ko julli yu bëri xaduluma ko or yu bëri waaye maa ngi ko xadul mbëggeeli yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeeli yàlla ak yonentam yonentu bi ne ko nit ki moo ki mu bëgg ñooy dëkkaale ëllëg yowmal qiyaamati Anas mu ne saxaaba yi kontaanuñ ci lislaam kontaante gu em ni gannaaw kontaan gi ñu am ci diine lislaam kontaante gu em ni kontaan gu ñu am ci bés boobu mosuñ koo kontaan ba yonent bi waxee ne nit ki moo ki mu bëgg ñooy dëkkaale ëllëg yowmal qiyaamati Anas wax ne ñun bëgg nañ yonent bi bëgg nañ Ababakran bëgg nañ Omar ñu ngi yaakaar yàlla pang ñu ànd ak ñooñu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci xutabaam wax na ne lim gën a yaakaar moom gën koo yaakaaral taalibe mi mooy xadis jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne almaru maa man ahab moo tax muy indi ay bayt yuy tegtale mbëggeeli Cheikh Ibrahim ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ala fashhadu anni uhibbu muhammadan wa abghadu kufranan kanaarin talahabu ahabu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamaali sa yuxsabu seede leen ne man bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dama bañ kéeféer comme ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett kum nekk ci yow nga bëgg nit bëggoo ko lu may ngir yàlla bañ dellu ci kéeféer comme ni nga bañee ñi sànni la ci safara loolu màndargaay gëm yàlla la waaye Baay wax ne dama bëgg yonentu moo ma gënal sama bopp gënal ma samay njaboot gënal ma samay waajur gënal ma bépp alal boo xam ne nii am naa ko ñi man ma koo limal kon dafay fàttali rek ne mbooloo mi am nañ royukaay ci mbëggeel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yaatal bépp gan ñi nga xam ne ñëw nañ nga xam ne Medina dëkk ñëpp la ñëpp ñoo ko moom Medina googu nga xam ne Baay waxoon na ne maqilal amni wal huda la dafay des di barabu njub di barabu kóolute mu ngi tatagal mbooleem gan ñi nga xam ne jugee nañ ci barab yu fasantikoo ngir ñëw bokk ak ñun bés yi nga xam ne bési fàttaliku jikko yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam bési fàttaliku juddu yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam bési fàttaliku ay jaaruwaayam la bés la boo xam ne feet la pour àddina yépp mbooleem mbindee fi yàlla yi feetu nañ ko ndax ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo lépp rek manifesté na pour wane ne xew-xew bu mag am na safara yi nga xam ne Faris dañ ko doon jaamu mu tàkk junney at fay na tamasta fay bu xayratu saawa niis na loolu yépp xërëm yi nga xam ne ni ñoo ngi ko doon jaamu lépp jattu na amul benn buur boo xam ne fanaan na ci kaw lal bés boobu lu may lalam daanu na kon àddina yépp
moo feetu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñuy feetu loolu dañuy def rek li nga xam ne nii moom la ñu war a def kontaan ci xéewali yàlla ndax yàlla moo wax ne na ngeen bég ci yàlla ak i xéewalam qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ngëneel yàlla ak yërmande yàlla kontaan leen ci loolu te xam nañ ne ngir yërmande yàlla gi gën a màgg yërmande yàlla bi gën a màgg mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kontaanee ci bésam duwul rek lu may topp ndigali laaye jooju mu nekk loo xam ne dañ koy def gis ngeen ni mu tëddee nii nga xam ne léegi la Cheikh Mouhamadul Amin jàng mawlid gi nga xam ne dox ci xaatir ci bayt yi nga xam ne moom la mawlid gi làmboo rek loolu jaam mën naa nekk sa yóbbal ren jii ba déwén def dénkante ragal yàlla fuglu yàlla nga xam ne xol yi danañ ci xewenee waaye jëmm yi itam danañ ci xewenee ñi jàngee ci roy ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam roy ci ay jikkoom roy ci ay waxam roy ci ay xaalam mu ne mooy tandiku lépp loo xam ne nii dafay jaxase lu baax li nga xam ne nii moom la gàmmu làmboo loolu nag buñ koy wax mu ne daf ñuy delluwaat ci lettre yi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu di wax ay taalibeem ci risaala boobu mu wax ne war na ci taalibe bu nekk mu jël ko wëttu ko di ko jàng bët bu set ne ku bëgg a nekk ak moom ci xaalam mu ne ku bëgg a nekk ak man ci sama xaal da ngay sóobu sama yoon di wax li may wax di jëf li may jëf di topp ndigal yi mooy ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu di mar di am cofeel ngir àgg ci ngërmaande yàlla tabaraka wa taala ak ngërmaande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne amma képp koo xam ne yaa ngi askanu ci man ba pare di toggoo lu xaraam di uuteeg li nga xam ne sharia bu laab bi moom la indi di xëtt yi sharia bi aaye di ko def di bàyyi ndigal yi bàyyi ne maa ngi seedaloo yàlla te maa ngi leen di seedaloo ne man dañ naa ci kooku ne yow yàlla maa ngi lay seedaloo ne dañ naa ci lu ñooñu di def wax laa wax ñi nga xam ne dañuy uuteeg ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ mooy tandiku fitna jot leen wala mbugal muy màgg jot leen yàlla wax ne tuub leen dellu ci yàlla yéen way gëm yi mu ngi ooteaat loolu it ne mu ngi dénk képp koo xam ne mbépp taalibe yi ñi benn le seeni saf nañ nekk benn ci dimbalante jàppalante sànni mbooleem xeeti uute yi nga xam ne bakkan rek la ndax bañanteeg kañaanante lor la goo xam ne nii ki ko def moom lay njëkk lor ci kim koy jëmale ci moom ñooñ yàlla mooy ñi nga xam ne sellal nañ seen xol sellal seen jëflanteeg yàlla tabaraka wa taala gërëmuñ lu may yàlla gis seen xol yi mu nekk xol yoo xam ne dara du ci nekk lu may li gërëm loo yàlla tabaraka wa taala ak li gërëm loo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu asaasam sukkandikuwaayam mu ngi ci xol bu sell nañ sellal mu ne jubluwaay yi ci mbokk gi ci fayda bi ci mbokk gi ci tariqa gi ci mbokk gi ci lislaam ndax alquran wax na nañu jullitay mbokkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen du gëm bëtam buggalee mbokkam lim bëggal boppam moo tax mu ngi oote haat ahbaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi am kontante bu baax di beesal sant yàlla mi nga xam ne moo xeeyoo ñi sant ko ci mbooleem xéewal yi nga xam ne nag yàlla xéewal nañu ko bokk na ci xéewal ñu Sénégal gii nga xam ne Medina Cheikh Ibrahim gii ci la nekk ak dëkk yi nga xam ne xawaadir yi nga xam ne yépp ñi ngi am nekk nañ zaawiya Cheikh Ibrahim nekk foofu mu ne mu ngi sant yàlla ci barab yooyu nga xam ne yépp barabu jumukaay la barabu leerlukaay la di gindi ci lislaam ma ne moo tax waxtu wi barab bi barabu sant la mu ngi sant ku santu nit ñi du sant yàlla moo tax mu ne mu ngi sant gouvernement Sénégal ci seen taxawaay bi nga xam ne ñi ngi ko am ci taxawu xew-xew yi diine yi ci taxawu askan wi moo tax mu ne mu ngi gërëm président Macky Sall di ko ñaanal yàlla mu fay ko xiw yàlla dëppale ko ci li nga xam ne moom la bëgg te moom la gërëm may ko tawfiq ci liggéey Sénégal waaye mu ngi gërëm mbooleem kilifaay diine yi ak kilifaay tariqa yi ak kilifaay aada yi ci Sénégal ak politiciens yëpp ci seen jubluwaay ci lépp loo xam ne nii dana jëmee Sénégal ci kanam di leen oo ñoom ñëpp ñi bàyyi seen xel ak góorgóorlu ci dëppale
politique ak maslaaye réew mi waaye dëppale politique ak jikko yu rafet yi nga xam ne nii moom la ñu suñ diine ñun oo te moom ci lañ mën a muccee loolu nag mooy ñu sàmm dénkaane yi diine yi sàmm jikko yu rafet yi nga xam ne nii dëgg-dëgg Sénégal am nañ ci ndono gu kawe boo xam ne buñ ko sàmmee mun nañoo mucc mu ne mu ngi nuyu mbooleem réew yi nga xam ne nii ñooy frontière ak Sénégal nga xam ne taalibe yi jugee nañ fa yombalal nañ leen seen yoon pour agsi mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di ñaanal yàlla ba tey tim forsa la beneen yoon pour mu tatagal mbooleem gan ñi nga xam ne jugee nañ ci dëkk yi fasantikoo yi nga xam ne tuddoon nañ leen léegi ci biir xutba bi mu ne ñooñu nga teew ñëpp mu ngi leen di gërëm ak ñi nga xam ne ay ngànt moo leen tere mën a teew mu ngi ñaan yàlla ñu bokk ak ñun barkey bés bii mu ngi gërëm tim nguuri Maroc ci jëmmi amirul muminina Malik Mohammed Sadis nasarahullah mu ngi koy gërëm di ko ñaanal ci taxawaay bi nga xam ne moom la am ci jullit ñi ak lislaam naka noonu mu ngi gërëm nguuri mamlaka al arabiya saoudia yi nga xam ne gis nañ ci ñoom taxawaay ak gestu pour joxaat pays bi gëddëm ak jëflante ak ummal islamiya jëflante boo xam ne nii dafay dellu njëriñam dafay dellu ci umma bi yépp rawatina wasaratul awqaaf rawatina rabitatul alam islami ngir gis na ci ñoom taxawaay buñ taxaw pour dëgëral relation bi nga xam ne nii moom lañ am ak ñoom te loolu dëgëral nañ ko ci signé ak moom benn convention boo xam ne dafay tegtale rek ne moom Saoudia pare nañ pour jàppalanteeg xalifa bi jàppalanteeg xadarat Cheikh Ibrahim radiallahu anhu beesal relation bi nga xam ne moom lañ amoon ak Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moom mu nekk seen buntu pour jëflanteeg ulama afriqiya ci dekkal dimbale daawa islamiya ak tim faj li nga xam ne mooy ittee jullit ñi moo tax mu ne mu ngi oo mbooleem soppe yi ak mbooleem jullit ñi ñi jox seen kem kàttan ci tim gëstuwaat qadiyat Palestine Quds taxawu ko ba nga xam ne dana génn ci loxoy noon yi ba dana nekk lu gore ba nga xam ne dëgg dana dellu nekk ñeexal ay ñooñam comme ni nga xam ne Cheikh Ibrahim noonu la ko ittee woon waxtu wu nekk gannaaw loolu ba tey mu ne man war nañoo jumoo jàngee ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royee ci njub def suñ mbooleem kattan ci siiwal mbokkoo ak siiwal jàmm ci mbooleem réewi lislaam yi ak yu dul lislaam rawatina dëkk yi nga xam ne ay xëccoo ak bëjante mu nga fa am ba nga xam ne danañ mën a faj bépp feebar yi nga xam ne nii mu ngi dugg foofu ci xiiroo ak ŋaayoo mën nañoo dimbanikoo lislaam dimbanikoo dellu ci jàngaate yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nag duñ ko mën a am lu may ñiy dund ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di jël ay dénkaaneem du roy ci moom ba nga xam ne ku nekk rek da ngay jéem a def sa dund muy jumoo ci dund yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam boobaa da nga jub te boobaa da nga jubal mu ne du ma jeexal lu may ma tudd yenn ay jafe-jafe yi nga xam ne nit ñaa ngi koy dund réew mi ñu ngi jugee ci fi mu ne nii nawet bi nga xam ne nii jeexagut waaye dëgg-dëgg sant nañ yàlla ci nawet bi waaye gis nañ tim ne nawet bi mujj gi am na ay jafe-jafe fi mu ne ndox mi toll na foo xam ne nii mu ngi lor ñu ngi ñaan yàlla ci barkeeb guddi gi ci barkeeb toogaay bii nii ñu ngi wax Cheikh Mouhamadul Amin nga xam ne mu ngi teew mu ñaan yàlla ñëpp a ngi wax amin ci ñaanam googu yàlla taxawal ndox mi bañ soxlaat ko waaye sëriñ bi mu ne mu ngi fàttali gouvernement bi baykat yi di leen fàttali seeni jafe-jafe yi nga xam ne nii dund nañ ko ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll mu ngi oo ñëpp tim ñi delluwaat ci suuf si delluwaat ci mbay mi bi nga xam ne nii ci la ñuy dundalee suñu réew ba man cee
dootuñ aju ci kenn mën a dundal suñ bopp mën a dundal sax ñeneen dëkk bi tim mu ngi ci problème yi politique yoo xam ne nii mu ngi ëmb ay biir yoo xam ne kenn xamul lan la waaye ñu ngi jublu ay jubluwaay yoo xam ne lépp mu ne mu ngi ñaan sénégalais yi nga xam ne fiir nañ ci seen réew ñoom ñëpp ñi oote jëm ci nekk benn liggéey ngir lépp loo xam ne mooy may Sénégal jàmm mooy may Sénégal istiqraar mooy may diine ji mu mën a continuer di joxe ay njëriñam liñ soxla ci social liñ soxla ci politique yëpp ñi mën koo am mën koo amee ci jàmm naka lañ ko doon amee ci li passé yëpp ci taarix la ko mayewoon rek moo koy maye mu ne ndaw yaa ngi jublu si fi mu ne nii ci ubbitey école bi loolu yëpp tim soxla na ay taxawaay yoo xam ne nii yu ràññeeku la ndax ëllëgi réew mi mu ngi aju rek ci ndaw yi ak seen jàng ak seen njub ak seen diine ak seen jikko yu rafet loolu yëpp mu ngi ci bàyyi loo xel ñi nga xam ne nii ñoom ñooy autorité yi am na ay kawaaris yi nga xam ne jaar na fi ay faydaanaat ay ndox yooyu nga xam ne ñu ngi ko tudd yooyu yëpp mu ngi koy tudd di ñaan yàlla loolu yëpp mu mujj ci jàmm mu ootim ñi nga xam ne nii ay acteurs lañ mën a dimbale ku nekk rek ñi nga mën a dimbale nga dimbale leen ci wàll googu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sanaa'iul ma'ruufi taqi masaari as-suu'i def lu ñaaw dafay fekk deexin def lu rafet dafay fekk deexin wu ñaaw mu ngi waxtim ci njëg yi nga xam ne dafa cher waaye gis nañ gouvernement bi ñu ngi jël ay matukaay pour jéem a mënanteeg loolu yëpp tim mu ngi koy rafetlu di ñaan yàlla yombal loolu ànd ak mu ne dëppoog li nga xam ne moom la jamono laaj ak xadra bi beesal seeni relation ci mbooleem association yi ak muassasaat yi hayaatil islaamiya yi ci aalam bi moo tax mu ngi bëgg a beesal jëf ci kaw loolu ak doxee li jamono bi laaj mu ne moo tax mu ne mu waral beesal ittihaad islaami ifriqi bi nga xam ne Baay sos na ko gannaaw ñaar fukki at ci gannaaw bu mu sosee ansaaru diin mu ne jubluwaay bi nag ci tafil ci beesalaat ittihaad islaami ifriqi boobu ci waxtu wi mooy dox rek ci tànki jéegu yi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ak jéegu yi nga xam ne ay xalifaam ci gannaawam jéegu nañ topp ci loolu noonu pour pare pour jëf mbooleem jëf yi nga xam ne luy dundal xam-xam la luy dundal culture la luy dimbale social la ittihaad boobu li ko tax a jug mooy xidma mooy liggéeyal lislaam ci Afrique rawatina ci Sénégal ak yombal yooni jëflante jegeante jullit yi ñoom ci seen biir ci mbooleem àddina bi moo tax dafay taxaw ci encouragé njàng diine ci mbooleem julliti continent bi ak formé leen ci saxal rooxa déggoo ak bennoo ak dimbalante ci diggante xeet bi comme nim loolu rotee ci nizaam bi nga xam ne moom la ittihaad boobu am mu ne nag ittihaad boobu dafa am taaba tarbawi maanaam yaraate ak jàngale ak xee nit ñi loolu moom mooy taaba am maanaam du loo xam ne politique ko tax a jug ndax Baay waxoon na ci ne xarakatu laysat siyaasiyatan wala narda li ahadin an yastaxillaha li agradin siyaasiyatin rod na ci waxam bi foofu kon loolu lay sëriñ bi di beesalaat fii wax ne chaise bi nag Medina Kaolack la nekk ba tey mu ne gannaaw diisoog ñi nga xam ne ñoom la war a diisoog ci loolu ak ayaan Medina ak ñu bëri ci kilifa yi nga xam ne ñi ngi askanu ci xadra bi ci duwal yu uutee gannaaw buñ ko xenoye moom responsabilité
nekk xalifa xadara bi war na ci moom mu ne mu xamale ne jël na xaraar pour tànn ay nit ñoo xam ne ñooñu dañuy nekk ay aada di nekk ay liggéeykat ci majlis idaara boobu mu tudd imam Cheikh Tidiane Ali Cissé imam masjid jamia ne naiban li rais al ittihad tudd Cheikh Mohamed al Amin Ibrahim Niass ba tey ne naiban li rais al ittihad Cheikh Mohamed al Qurayshi Ibrahim Niass udwan fi al majlis al idari tudd Cheikh Mohamed Abdul Malik mi nga xam ne moom moo déjà mu ngi amee jaizat Cheikh Ibrahim ad-Dawli li hifz wa tajwid al-Quran comme tim mu ne mu ngi tànn doomam bu baax muy Sayid Oustaz Babacar Omar Niang Oustaz Babacar Niang mi ngeen xam mu nekk amin am li Ittihad al-Islami Ifriqi nga xam ne moom mooy secrétaire général bi ak yeneen aada yi nga xam ne danañ def taawun ak moom ñeneen yi mu ne danañ leen tudd buñ àggee ci taxawal bureau bi ak hayaat yi nga xam ne nii ñoom ñoo topp ci bureau bi ci bés yi nga xam ne mu ngi ñëw si gannaaw waxtaan ak diisoo ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy maaniyin bil amr ba tey mu ne mu ngi ngir liggéey yu mag yi nga xam ne gros œuvre yi nga xam ne mu ngi ci xadra bi dëkk baa ngi nit ñaa ngi yokku te suuf si tàllaluwut kon war nañoo yokku loolu ak mawsim yi nga xam ne moom la ñuy def ci sene bi dëkkuwaay yeeg jumtukaay yi nga xam ne fi la ñuy nekk mën a tut attanu tët nit ñi ndax gis nañ gàmmu gu mag gi bi mu tawee rek fii nii jafe-jafe xawoon naa am te war nañ mën a am taxawaay yoo xam ne nii bu jamono demee te at yi jublu si xam nañ ne at yi taw la boobaa dañ mën a dékku loolu mu ne ci kaw loolu ak ci kaw beesal mu ne mu ngi tànn Baye Ciss def ko mu nekk responsable jiital ko ci li nga xam ne moo aju ci gros œuvre yi ci Medina ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo war a ànd ak moom ku ci nekk ak sa jagle pour mën a taxawaay boobu nga xam ne nii mu ne dëkk bi soxla nañ ko jamono laaj na ko ngir dimbalante ci lépp loo xam ne nii dafay dundal société bi mu ne jox na ñooñu ndigal pour ñu taxawal ay plan def ay jàngat yoo xam ne nii yu ñuy teg ci yoon la teg ko ci xam-xam dimbalanteeg borom xam-xam yi nga xam ne tim ñoom ku ci nekk ñi seet lan la xam-xamam màcc ñi taxawal teg projet yi nga xam ne mooy projet xadra bi balaa dara xew door a seet nag fan la ñuy jaar ba mën a matale loolu mu nekk loo xam ne dafay nekk njëriñ pour dellu ci xadra bi yëpp mu ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala yàlla barkeel ñu guddi gi nangu mbooleem jëf yi te mu ngi am yaakaar ci nangu ñaan gi di wax la bàyyi waxoon rek maa xattu ubtu xaa'iban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi ñu ngi yaakaar ne la bàyyi waxoon masuma dellu ci sama borom fekk perte ci la nga xam ne moom laa doon ñaan maanaam lam ñaanoon rek daf koy am te rawatina ci guddi gi nga xam ne gis naa bàyyi fu mu wax ne masta ñaan yàlla dara ci guddi gii guddi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntab yonentu bi lu may yàlla may na ko yàlla na yàlla def loolu kullu aam wa antum bi xeer assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Cheikh Mouhamadul